salaamaaleykum mbokki déglukat yi ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub yi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nañu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission bi weesu tàmbali woon nanu gëstu ci li kàddug yàlla wax ci mbirum yonenti yàlla Ibrahima. jàngoon nanu ne ci bu jëkk Ibrahima tuddul woon Ibrahima waaye Abraham. gisoon nanu ne Abraham ma nga juddoo ca réewum Kalde mi ñuy wax tey Iraq. waa réew moomu ay xërëmkat lañu woon waaye mbind mi nee na amoon na bés yàlla aji sax ji feeñu Abraham wax ko mu génn kër baayam tàggoo ak i mbokkam te dem toxu ci réew moomu ko naroon a woon. ndax mën ngeen a fàttaliku lu taxoon yàlla woo Abraham mu toxu dem ci meneen réew? ndaxte yàlla dafa fasoon yéene def ci Abraham xeet wu bees wu yonent yàlla yi nara soqi ko ak ci mujj ga musalkatu àddina si moom ci boppam. noonu gis nanu ne bi yàlla dee woo Abraham dafa doon jëme kanam pexem ngir yónni rammukat bi ci àddina. looloo tax yàlla waxoon Abraham naan dinga nekk buntu barke te xeeti àddina yépp dinañu barkeelu ci yow. noonu jàngoon nanu ni Abraham déggale yàlla daldi gàddaay dëkkam te xamul woon sax fan la jëm. ba Abraham di jóge kër baayam booba amoon na 2 fukki at ak juróom. Abraham yóbbaale jabaram Saaray ak Lóot doomu magam ak alal jamu dajale jépp ak jaam ya jublu réewum Kanaan mi ñuy wax tey Palestine wala Israël. ba Abraham eggee réewum Kanaan aji sax ji feeñuwaat ko ne ko réew mi dinaa ko jox ñi jóge ci yow. kon gisoon nanu ne yàlla mi digoon Abraham mu nekk baayu xeet wu bees digoon na ko it réew mu bees ngir askanam dëkk ci. am na fii lu xelum nit mënta jàpp ndaxte Abraham ak jabaram ay màggat lañu woon te amuñu woon jenn doom sax. naka lañu mën a amee askan wu daj réew mépp nag? ci kanam tuuti dinanu gis tontub yàlla ci loolu. léegi nag nanu jëm kanam ci nettalib Abraham nu ngi jàng ci téereb Tawret njalben ga ci saar 17. dinanu gis li xewoon ci diggante Abraham ak doomu magam di Lóot. mbind mi nee na Abraham amoon na alal ju bare ci diggante jur xaalis ak wurus. mu dem ba egg ca béréb ba mu jëkkoon a sampe tàntam maanaam diggante Betel ak Ayi. foofa it la jëkkoon a defare rendikaay ngir màggal yàlla. te Abraham daldi fa woo aji sax ji ciw turam. waaye Lóot mi ànd ak moom am it ay jur ay gàtt ay nag ak i tant. ba tax xajuñu ca réew ma ñu nekk ndax seen alal ju bare ba mënatuñu fa dëkk. moo tax sàmmi Abraham ak sàmmi Lóot daldi xuloo. ba loolu amee Abraham daldi wax Lóot ne ko maa ngi lay ñaan bu xuloo am sunu diggante ak sunu diggantey sàmm ndaxte ay mbokk lanu. ndax réew mi yaatuwul ci sa kanam? nan tàqali ko nag boo demee càmmooñ ma dem ndeyjoor boo demee ndeyjoor ma dem càmmooñ. ba mu waxee ba noppi Lóot daldi xool gis ne joor gi wër dexug Yordaan gi naat na lool. ndax bu jëkk bi aji sax ji laata tas dëkki Sodom ak Gomor yoonu sawar dafa naatoon ba mel ni toolub yàlla ba Adama ak Awa nekkoon ak ni réewum Misra. Lóot daldi tànn joor gi féete Yordaan mu daldi jublu penku. noonu lañu tàqalikoo. Abraham dëkk réewum Kanaan Lóot sance dëkki Yordaan mu daldi toxal tàntam samp ko Sodom. waaye waa Sodom daal ñu soxor lañu woon ba nekk ay borom bàkkaar ci kanamu aji sax ji. noonu gis nanu ni Lóot tànne woon tool yi gën a naat te bàyyee Abraham tool yi gën a wow. wante
wet gi Lot tànnoon mu ngi nekkoon ci diiwaanu Sodom, dëkk boo xam ne dafa fees dell ak bàkkaar. Lot tànnoon na coobare boppam, wante Abraham tànnoon na coobare Yàlla. fii ak ñaari njàng bu soobee Yàlla dinanu gis ni Lot mujje, moom mi topp na soom. ca mujj ga Lot ñàkkoon na lépp, alalam, jabaram, njabootam, mbégteem ak seedeem. wante Abraham moom mi bàyyi woon lépp ci loxoy Yàlla jot na barkeb Yàlla yépp. lan lanu mën a jariñoo ci nettal bi Lot ak Abraham? kan ci ñoom ñaar nga gën a niru, Lot wala Abraham? ndax yëfi àddina ngay wut ni Lot wala yëfi alaxira ni Abraham? ni ñoom ñaar faaw ku nekk ci ñun tànn sunu coobare bopp wala coobare Yàlla. ki am xel mooy ki tànn coobare Yàlla. loolu mooy li mbind mi wax ne moom àddina sépp lu muy jëriñ nit su ñàkkee bakkanam. bu leen sopp àddina si ak li ci biiram, ndaxte àddina si day wéy, waaye kuy def coobarek Yàlla dinga sax ba faaw. lan nga gën a fonk nag yow? yëf yi ci suuf tey wéy wala yëf ya ca kaw te di sax ba faaw? nanu jëm kanam léegi ci nettalib Abraham. mbind mi nee na gannaaw ba Lot tàqalikook moom, aji sax ji wax ak Abraham ne ko, fi nga taxaw xoolal te nga seenu ci bëj gànnaar ak ci bëj saalum, ci penku ak ci soow, ndaxte réew mi ngay gis mépp yow laa koy jox ak ñi jóge ci yow ba faaw. dinaa leen barkeel, bare leen ba ñu tollu ni peppi suuf si. ku bëgg a wàññi saw askan na jëkk a wàññi peppi suuf si. jógal te wër réew mi ci ñeenti xibla yépp, ndax yow laa koy jox. Abraham daldi sempi tàntam ñëw sanc Hebron ci garab yu mag yu Mamre. ba mu fa eggee mu defar foofu rendikaay ngir màggal aji sax ji. ba loolu amee, amoon na bés kàddug aji sax ji wàcc ci Abraham ci leer ne ko, yow Abraham, bul ragal dara, man maay sa kiiraay te sa yool dina màgg lool. Abraham wuyu ko naan, yow aji sax ji sama borom, loo may jox nag, gannaaw aw ma doom te Eliezer bu Damas moo may donni. Abraham teg ca ne, mayoo ma jenn doom de, te sama bëkk néeg moo ma nara donn. noonu kàddug aji sax ji jib naa ko, du moom moo la wara donn, wante ku génn ci yow moo lay donn. ci kaw loolu Yàlla yóbbu ko ci biti ne ko, xoolal ci asamaan te nga wàññi biddéew yi soo ko mënee. mu ne ko, noonu la sa askan di tollu nag. te Abraham gëm li ko aji sax ji wax ba tax mu àtte ko ni ku jub. lu doy waar a ngi nii, Abraham ak jabaram ay màggat lañu woon te amuñu jenn doom. teewul Yàlla doon na wéy ci li mu dikk Abraham ci mbirum xeet wu yaa wi nara soqi ko ci moom. naka la loolu mënoon a ame? naka la Abraham mënoon a nekke baayu xeet wu yaa? tontu li benn rekk la, mooy lii: Yàlla aji sax ji moo di Yàlla mi mën lépp, dara tëwu ko. li Yàlla dige dina am. Abraham nag ndax gëmoon na aji sax ji ko digoon lu mënta nekk ci xalaatu nit? déglu leen li mbind mi wax. nee na Abraham gëm li ko aji sax ji wax ba tax mu àtte ko ni ku jub. loolu neex na lool. Yàlla digoon na Abraham lu mënula nekk ci gis-gisu nit. waaye Abraham nu mu def? dafa gëm li ko aji sax ji dig. te Yàlla moom nu mu def? mu daldi àtte Abraham ni ku jub ndax ngëmam. dëgg gi war na seddu xolu ñiy wut jub fa kanam Yàlla. lu tax Yàlla àtte Abraham ni ku jub? ndax Abraham nit ku jub la woon ci boppam? déedéet. ci njàng mi di ñëw dinanu gis ni Abraham amee woon jikkoy bàkkaarkat ni bépp doomu aadama. lu tax nag Yàlla àtte Abraham ni ku jub? Yàlla dafa àtte woon Abraham ni ku jub ndaxte gëmoon na kàddug Yàlla. gëm Yàlla lu muy tekki? ni ngeen ko wara xame
mbindi yonent yi ci làkku hébreu lañu ko binde. Ci hébreu baatu gëm mooy amaan fi ñu jële sunu baatu amin. soo waxee amin yaa ngi naan waaw dëgg la. loolu mooy ngëm. bi yàlla diggee Abraham dara, Abraham ci biir xolam tontu ko ne amin. ci kaw amin googu ci kàddug yàlla la yàlla àttee Abraham ne ku jub. yow nag ndax bëgg nga yàlla àtte la ne ku jub ni mu ko àttee woon Abraham? kon faaw nga gëm yàlla ni ko Abraham gëme woon. faaw nga gëm li yàlla wax su fekkee ne sax yombul. faaw nga nangu kàddug yàlla gi dëgg gi su fekkente ne sax say mbokk wala say xarit wala keneen ku mu mën a doon gëmu ko. yàlla bëgg na la sol njubteem, may la sañ-sañu nekk ci njetaayam bu sell ba faaw, wante faaw nga gëm kàddoom. ndaxte mbind mu sell mi dafa ne ku amul ngëm doo mën a neex yàlla. te ci yiwu yàlla ngeen mucce ci kaw ngëm, te loolu jógewul ci yéen, mayu yàlla la, du peyu jëf, ngir kenn du ci kañu. sunu maam Ibrahima mi nu soqi ko nu mbiram tëdde? bu fekkonte ne Ibrahima ci kawi jëfam la ko yàlla àttee ne ku jub, kon am na lu mu ci mën a damoo. waaye demewul noonu ci kanamu yàlla. lan la mbind mi wax ci loolu? nee na Ibrahima gëm na yàlla te yàlla jàppe ngëmam ni njub. waaw, Abraham gëmoon na kàddug yàlla. loolu rekk a tax yàlla jagleel ko njub. waaye li gën a neex ci loolu lépp mooy li ñu bind ne yàlla àtte na ko ni ku jub. du Abraham rekk a moom wax ji, nun itam ci wax jooju lanu bokk. yàlla dina nu jagleel njubam gu mat sëkk gi sunu gëmee xebaaru yàlla bu baax bi ci mbirum ramukat bi soqi ko ci askanu Ibrahima. yow nag ndax gëm nga yàlla ci dëgg-dëgg? laajunu ndax gëm nga ne yàlla am na wala ndax yàlla kenn la. ngëm gu ni mel mbind mi dafa ci wax naan gëm nga ne yàlla kenn la, loolu lu baax la, waaye xamal ne jinne yi it gëm nañu loolu ba dañoo tiit bay lox. seytaane moom ci boppam gëm ne yàlla kenn la. gëm ne yàlla kenn la taxul yàlla baal la say bàkkaar te àttale ni ku jub. li yàlla bëgg mooy nga gëm te nangu kàddoom. yàlla dafa bëgg wax ak yow jaarale ko ci mbindi yonent yi. dafa bëgg nga xam te gëm xibaaru mucc bi wone ni nga mën a jube fa kanam yàlla aji sell ji. sunu mbokk, ndax yàlla sol na la njubteem wala dangay mbubboo diine rekk? yaa ngi déglu kàddug yàlla gu wóor gi wala kàddug nit kese ngay déglu? ndax xam nga li mbind mu sell mi yëgle ci lu jëm ci yoonu mucc wu jub wi yàlla tëral? ndax gëm nga ko? Abraham moom gëmoon na kàddug yàlla ba tàggoo ak i mbokkam ak diiney baayam. waaye looloo tax tembe ñu koy woowe xaritu yàlla. moom la mbind mi wax bi mu naan Ibrahima gëm na yàlla te yàlla jàppe ngëmam ni njub ba ñu koy woowe xaritu yàlla. yow nag ndax xaritu yàlla nga wala xaritu àddina? fii lañu yem tey. nu ngi leen di gërëm ci déglu bi, di leen jox dox daje njàng mi ñëw ngir gëstu ci nettalib Abraham ak Ismaïla. su fekkee ne am ngeen laaj ci li nu jàng tey, ngeen bind nu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat ci li mbind mu sell mi wax naan Ibrahima gëm na yàlla te yàlla jàppe ngëmam ni njub ba ñu koy woowe xaritu yàlla.